produit bi ñëpp doon xaar génn na cannelle bi nga xam ni mooy nourrir sa karaw di adoucir sa karaw cannelle bi nga xam ni mooy sublimer sa karaw ba noppi di ko jox éclat cannelle nga xam ni dañ ko defaree à base de beurre de karité huile d'olive huile de coco ak yeneen i ingrédients yoo xam ne mi ngi jugee ci ay plantes naturelles dañu ko garanti lu mu tuuti à partir de 2 semaines nga gis nag sa karaw commencé di sëq sa karaw commencé di gën a rafet lépp changé ci yow commandé leen gaaw ci 77 609 79 95 77 609 79 95 dañu koy jaay en ligne kenn mësta gis lii xoolal ma cannelle lu mu naturelé mooy génnee seen karaw moo koy jox éclat moo koy sublimer. waaw sama yaay maa sonn ne leen ci yoon wi. gis nga de tuuti rek. saxu bébé. mag ji ci loo ne. bàyyi bii rek. ah kon tooy naa ni gis naa la. waaw. wala nga diw. diw ma sax de. yow. baax na. sama yaay. waaye nag xoolal kii ma fi indi moo tax ma jangateeg moom Kaolack wàcc fii. kon saxu bébé. kenn umpalewut na yaay sama taaw. wallaay mbay. yàlla na yéex bu ma dëdd woon yaay toog. yàlla na yéex yow koy dundal rek. kii nekkewut Kaolack du xeex xuloo ak ay moromam ndax lan ay góor. ay yaay loolu laa def. teel ma sa naam yi ñu mel ne bele fete yaa ngi may dégg mi ngi nii nag yéelam yu gudd yii nag yaakaar moo tax mu yaakaar ne mënaluma ko dara mënal naa ko ba léegi. yow mii magamit mënal nga ko. moo tax ma yenu ko andi soxna yenda la tut fanaana la tut dox guddi dox bëccëg mi ngi nii nag waxal ak moom. mag ji sama yaay de su ma defee mu wax su ma deful mu wax ci digg ëtt ba lay taxaw di ma weer sama digg sama nawle yépp taxaw mu di ma yekk lu ko neex loolu baaxul. loolu tamit kenn du ko def sama yaay doom nawle gis nga bëri na ci parents yu bari yoo xam ne dañuy jàpp ni ñoo ngi éduquer seeni doom pourtant contraire bi la ñuy def ñoo ngi koy yàq parce que da ngay jàpp sa doom di dóor di saaga te xas dafay dem ba dafay ñàkk jom loolu dootu ko sax sama yaay loolu moom waroo ko woon def warul ñaan naa la ko rek bu ko defati mukk man boo ma woowoon sax ma taal sama oto ñëw Kaolack di jënti problème bi ba mu jeex parce que soxna moom même bu fekkee sama rakk la sama xarit la soxna gis nga doomu góor day xam ki mu doom xam fi mu bokk ak ñàkk a meññ ngir mu teg tànkam fu baax te bañ kaa teg fu bon gis nga kii fi mu soqi ko di El Hadji Badara Mbaye Kaba Mbaye Moussa Jama Kumba Sen askanam amul lu bon soxna sama tante Ndeye Maguette Faye ma ngi Italie toog di sëy ak sama papa Badara ba léegi jóg sama yaay Fandoy Mbaye ma nga HLM toog kër papa Tafa Ndiaye Rose ba léegi jóg sama yaay Ama Mbaye mi nga xam ne moom lañ tuddee sama yaay nii ma nga jàmmalaay toog ba léegi jóg sama yaay Ayda Mbaye nag doon bañkatu ko tax a dem ba yëmba du dëgg mu jënd papa kam tabax ko toog fa suñu askan ñi doon fekk ay géwël lañu waaye ay géwël yu noble xamuñu lu ñaaw xamuñu lu bon ñi la ko sama yaay waxee tout à l'heure man damaa ñëw fekk ku mu doon ku baax ma xool fi mu teg tànkam nag ma natt dàllam mu jot ma teg fa sama tànk fas yéene dox te wéyee lan moo tax royoo ci ma gis nga fii bu ma ziñoo doon dóor ba di ma digi du ma fi bougé parce que sama yaay sëy rek la xam tubaari kàll bi sama papa génnee àdduna ba léegi sa papa ñëw jël ko sama baay ba jaw mu baax lool ñu xamul sa jàpp nañu ma may taw te amaana daa doon sama yaay li sama yaay wax tey nii dara neexuma ci yow
dana njëkk tey na mujj tey Dakar fii nag xam nga lu fi am toog jaamu yàlla liggéey li nga war a liggéey gis nga appartement bi ma dendoo xaw ma ñu tudd ñu sant salaamaaleykum parce que ñoom dem ndax Serigne Cheikh Al Maktoum moo ko waxoon nee na jamono bii jamono yi taxaw sa kër la rawatina sa néeg ndax boo defee ñu wax boo deful ñu wax kon vaut mieux nga toog sa biir kër resté am jom am fulla ak fayda beneen bi la la ci dolli mooy li Papa Thione Seck way Maria si may sa biir neen am sa soxla lamb sa poos faj ko ci sens loolu jar naa liggéey ba dee soxna takkal sa liggéey sa fas yéene liggéey am jom nag mel ni sama yaay nii kii weenam ku ci nàmp am jom li kañ la dal boo ko doon defee nii de sax mu neex parce que yow sax di ma woo yeddam man sama yaay bu yàgg laa ko waxoon sax mu andi ma fii ma toog parce que lu ma def mu wax lu ma deful mu wax te fii bëri du ma ko def nit ñi dañuy wax rek mu ñëw di ma attaqué lii da lay def nañ naxanteeg moom rek ku ñuy naxanteel kii ku ñeme kii la ñuy naxanteel waaw baax na am sama néeg sax rab la wala sa nekk tout droit boo génnee foofu la yow daa mel dama koo xamoon préparé defal naa la ko léegi yow Junior da la laajte soxna lu ñëw ma ne ko nooy def loo mos a yor boo ñëwee indi ma ko mu rab baax demal sa néeg kon neex na dama jël sa valise abal kii lam bi ñëw rëy sama yaay bàyyi xas yaay loolu baaxul sama yaay waaye nga def yow tamit man yaay sama xarit te taaw bu jigéen ak ndeyam tamit ay jumelles lañu rek dégg naa la mbay man nag semaine bii di ñëw pourtant daa tombé woon nag ma war a ñëw pour indi la sa ravitaillement di waaw mais sama oto bi daa panne instant bii nii léegi nag bàyyil kon ba beneen weer bi wéeru ñii xaalis Junior ñii jox la sa enveloppe bu ne ñëpp nga paas dem damaa bëggoon a daal di jëlaat horaire bi léegi di semaine prochaine sama oto pare ma ñëw toogal de xaalis Junior ba mu bay wéeru noonu Junior moom bébé waay namoon naa la nag billaay maa ngi loolu bëri journée bi yëpp sama xel bi ci yow la ne yii man boo demee damay wéet tellement mais dama sonn tey moo sonn liggéey bi daa bari client plaignant laa fa am tey waaye yooyu dawoo xare de dawoo saale yaay cop dangay defante kii ta ngaas baal loolu client yi del naxanteeg ñoom nag dadi client yi dañuy ñëw di ma jaay affaire te xamuñ ne sama jabar leen gën a jongam waaye dóor bon mooy looloo am mais nag sa goro ñëw na ba dem de sama yaay ah bon lu sa xaaru man moo dafa toog bay bëgg a dee mujj ki daal kii la jëloon allo Dakar allo Dakar waay waa ji di ko woo ma dem place aw Pikine d'accord mu jox ma 50 000 ma jox ko ba nga ñëw yow ni nga nayee balaa rek sama goro ngay may 50 000 waaw 1000 francs nga ko waroon a jox waaye xam nga semaine prochaine dama koy yóbbul kii yam moo tax ravitaillement d'accord waaye nag bee mbir am na de waaw soxna ñëw na de soxna la sama yaay doon indi ak ni moo ko nammee nii nam nga ko bari histoire dégg naa daal xeex la nekkee kaw la xeex di rayante nii bu ñëwee ci yow dina yàw comme xeex gi moom dina ko maa arrêté moom ñoo tolloo doole mu ngi ci biir néeg ba tëdd di nelaw sama tipo day nelaw mais nag dama sonn dama mara naan da nga bëgg a naan bee may ndox ma naan kon loo fees wala booy bu baax la moom ñëw d'accord oui booy bu fuuy sama yaay wax na ma li nga nekkee kawata yi di farantu de gauche à droite Dakar fii loolu amu fi de dama lay dóor ba nga tëdd taa man melu ma noonu de bàyyi sa jàng bi yow soxna ni nga ñàkkee classe benn fulla amoo ko safar yi lu ñuy xaar teel na bàyyi ma jànq ba ci kanam looy jànq tam 19 ans lii bàyyi rek ma jànq yow sama yaay yàq na la muy jànq yow sa sëy moom nii am sa ñaari bon am sa magasin waaw yow doo def dara dangay xëy sañ sa rek dem toog sa place kaar de catu nga ma
yow de wërsëg bi nekkoon sa baay moo la topp. waaye lii lan la. billaay yow sa papa moo ëppoon sa papa wërsëg xam naa moo la topp de. kan moo la ko wax sama yaay. moo la ko wax. waaye man sama papa gaañu na sa papa lañ fi décédé. mais moo tax rek sa wërsëgu baay dee la topp. gis nga yow nii bàyyil ba xam ban jëkkër ngay am pourtant mën ngaa dal ci multimilliardaire wala nga dal sax ci waajoo ji ki maye léegi millions yi mu gees mu gees daa la yéene de wala ma may la kécop. non est-ce que du mooy xaas comme mooy maye millions yi. may ma ci. sama jëkkër daal deful lu dul baax nopp ma di ma jàppale masha Allah daal ñaanal ma daal rek. li may wax daal mooy lu gàtt jëkkër daal fi jafe léegi de waaye li ngay sëyee nii. waaye ma xamal la leen tiit naa ci. tubaarikàlla xale yu jongama yaa ngi jar foo ne xale yi di laal ay 30 millions sama rakk ji bari ki démb aram pay laal 30 millions baatu record bi xale yaa ngi laal xam nga lu ma la bëgg a xamal mooy nga gën a garder sa bopp gën a am personnalité xale yu góor yaa ngi takk di xoolal nit ñee fi nekk diree la mais góor ñaa ngi takk nice. loolu dafa leer. waaw oui ma wax ji mi ngi bëgg a bari te man damay seetaan télé dama fiyel ma dama toggal ma reer. waaw reer sangu naa ba pare aw na def. waaye jàpp ci waaye toi aussi rakk yow tamit nag. demal nga togg sa reer bi. loolu nga gis. waaw dama togg sa reer bi xaar sa jëkkër. doo ci reer. Je te rappelle soxna si ça va. ça va bien. ci loo ne. alhamdulilah. yow dañ may romb ci koñ bi mais xàmmewuma la fi te dañ maa neex moo tax ma ne xaaral ma laaj la noo tudd. man soxna laa tudd. soxna. ah ok foo dëkkee fii. non man nag en fait dëkkuma fi Kaolack laa jógee mais pour l'instant nii sama kër grande sœur laa nekk. sa grande sœur nu mu tudd. Nafi te mu dëkk villa 407. ah Nafi bu xees te njool. waaw ay yow Nafi moom sa daf maa neex. fu mu romb day nuyu ñëpp di kaf di ree. dëgg la moom de noonu la mel mooy naturel. ok dëgg la loolu kay feeñ na moom man instant yi ki damaa bëggoon ñu xaritoo parce que maa ngi ci koñ bi taw fi benn xarit. ma gis la nga neex ma man bëgg ñu xaritoo. waaw man loolu daf may neex. xaritoog yow damay neex parce que kër ga damay toog rek xaw ma fi kenn damay wéet ba bëgg a dee. ay yow léegi wéet jeex na waaw. kon dinañ gisee. ok bul ma nax de dina fa ñëw. na dinaa fa ñëw. xam naa peut-être suba 15 heures yooyu dinaa fa def teew. incha allah waaw baax na amul problème. ok merci. merci bye. waa Junior. waay. noonu laa la namee nag. maa la raw lu bëri bëri. ci loo ne. waaye comme dab. sama jumeau. yee mais nam naa le faal. yaa ngi lekk sa xaalis de faal. waa na Nafi Mbay sax. Nafi tàggu la. Nafi fan la dem. Nafi daa dem Kaolack. Nafi ma woo ko démb si guddi. ne ko tey bu ma xëyee fii laa yenn si nga ne dem na Kaolack ah non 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 mënuma gëm loolu. Nafi de dem na Kaolack yaayam moo feebar moom dem seeti ji. si dama koy woo loolu moom man ak moom ma koy réglé moom. yéen ñaar moom seen diggante xajuma ci te duma ci jéem a sax dugg. waaw baax na. mais jumeau. mais yow looy xaar pour takk xale bi. waaw kay loolu sax moo ñu fi indi woon surprise lañ leen doon defal. waaw mais ñu ngi noonu copain itam jël naa décision nag instant yi moom incha allah ci kàttanu yàlla le 5 bii nii dama koy jël soxna. le 5 bii nii. waaw dama koy jël soxna. bonne nouvelle. loolu moom doonul loo xam day doon loo xamante ni rek dañ koy rafetlu. ndaxte lu jot rek yomb. dëgg la app bi mooy doog a jot. et puis nag booy man gaynde laa nag du ma ragal nag xam nga loolu. mais gaynde nga moom. mais nag da ngay ñëw topp sama ginnaaw ma teg la ci terrain bi. dégg wuyu ma instant yi nii yàggatul dans 20 jours rek yaa ngi dégg mu mat sëkk ndax défense bi dafa war a jeex. mën ak yow ñoo defandoo lépp. kii ak Nafi ñoo defandoo lépp. nga toog di xoole ba ma romb la fi. kon kay nangul rek doom yaay. en tout cas daal xam nga Nafi du la may dara waaye moom mii duma ko may dara de. dégg la te su ma fi daa dëgër. ndox du bàyyi yoonam. waaw mais jumeau. mais jumeau naka mu.
waaye nice gain cool nii ah. alhamdulilah yaa ngi si jàmm. ah mais boy man daal dama jaaxle quoi. jaaxle mais lu xew da nga jot ak Zeyna. non même pas sax. waaye jaaxle naa trop sérieusement xam nga tu te rappelles normalement le 5 bii nii laa waroon takk Zeyna. waaw. léegi à ma grande surprise paraît-il que yaay ji moom moo ñëw naan ay non ñoom seen doom duñ ko may géwél je ne sais quoi. mais comment ça ay affaire de tëgg ay affaire de ñeeño ay affaire de lawbe ban aaya lañ ko bind du man naar la na fi mbay nekk gëwal et pourtant suñu diggante man ak moom ay parents discuté wuñu même man sama ay parents. te xoolal di gën a garaaw ci affaire yi xam nga mooy la Zeyna mi ngi may wax ne ma buñ ma mayul Cisco day xaru. jumeau xaru du fi am Zeyna dinaa gisante ak papaam ndax day ñëw tout le temps ci kër gi di ma seet bu fi ñëwee dinañ waxtaan. ban paa yow paa boobu nga xam ne mère bi da ko jiital mère bi moo ko yilif lu mère bi wax loolu lay d'accord. gis nga mère boobu bu jógee woon ci yàlla sax wàcc te yàlla dogal ne sa diggante ak Zeyna day am munu ci dara defal loolu ci sa xel lu ci mën di am mooy na nga dëgg sa tànk def nii bañ a gestu ndax Zeyna guddil na la bëccëgal na la yëre bu rafet mu jënd dàll bu seer mu jënd dégg lu ne nag mais teewul mu gumba taxlu kon tey lii nii danga ci war a bës sa tànk am tànku kanam bañ a am tànku ginnaaw man dinaa la épauler ba lan la ñuy am mënuma comprendre lii quoi. Nafi Zé. ci loo ne. ay waay maa ko désolé Junior expliqué na ma lépp dama am lu ma métti. dama am lu ma nakari. mais tamit sa yaay li muy def nii moom ça ne se fait pas. li baaxul. lan mooy bàmmeel pël soose njaago tukulóor lawbe dëgg yooyu amul importance ñun ñëpp ñoo bokk yam fa yàlla. la preuve boo demee baaxee doo gis kii mooy bàmmeelu kii wala bàmmeelu kii ñëpp bokk commencé yàlla. gis nga yàlla seexluwuñu kon ñun waruñoo seexlu ci suñu biir li muy def ni moom ça ne se fait pas dara rafetu ci mais nag loo ko mën a magam jëm doo ko dóor doo ko saaga doo ko xas anyway mais nag dangay naxante lenn kese laa la meree Junior il m'a dit que ni yow da nga bëggoon a xaw ko lan Zé yàlla bëggul loolu ku dul jullit sax warta xaw mastamala jullit ko lan loolu lu ko fi jaar jaaxle Nafi mën a Cisco 8 ans man ak moom xam nga lépp fi la fekk sama yaay xëy rek ne duma ko may nii Nafi dama jaaxle. c'est vrai c'est un peu dur parce que yow Cisco 8 ans man ak Junior defuñu sax mun naa mu takk ma te su ma xamee Junior te grâce à yow c'est un peu dur mais nag essayer comprendre ñu nga xam ne am ñoom kilifa yi mais li nga muñoon et je pense que ni moo ëpp li nga xam ne moom moo des. te Junior il paraît que ni nee na waxtaan naa ak sa papa. waaw parce que moom gars yi la des fois dama koy gis fii ci kër gi. ñu toog seen business sama néeg la toog di leen xool waxtaan naa moom parce que papa ne dina def kéem tolluwaay kàttan nga sëy parce que ay jigéen la rek jigéen du takk. góor ngay takk n'est-ce pas. bàyyi yooyu nag bëgg nga Cisco ndax nga ko mais bàyyi yooyu d'accord dëkk bi waat. laa bëgg ci yow. jaaxle rek. wuy ma xam nga lu ma namm ci yow fi nga ñëwee nii tey dara neexuma ci nga du def dëxin lu saf mbaboor ma génne carte yi dóor la kër gi waat ñu ndeeti carte yi xam nga Cisco la daan faral ñu ndeeti carte yi ma dóor la 30-0 loolu mos ci bal ii sama stress lay dindi wóor na yàlla.
cata à la prod. ñoo def nga sama nii ba ñëw ça fait une semaine mi ngi nii ngay def la même chose boo fii dugg si 1h du matin jëm kaw ba kañ caga bi nga doon doomaraam bi nga doon taxawaalukat bu bon bi. boo ma ko waxaatee ma noq la ba nga dul. noq kay noquma junior bu neexee nga dolli. man du ma góor bu jigéen di tontu xamal loolu. du ma góor bu jigéen di tontu tii kii. yow la kan foo toj à la fin merde man tamit duma jigéen bu fi góor di teg pour muy garder ay meubles boo noqee dootoo noqati. bi ma paree ci yow moo yàgg fii yow yaa fi tëye sa bopp. na neex kon woowal paaraay. ba suba c'est très simple woowal ñi ma ñaan si woon nga may ma sama baat. ba suba ba suba. yow dégg naa la démb ci guddi yow nii nga nar a jàppee sa sëy bi xuloo guddi xuloo bëccëg ba kañ. sonn rek soxna xanaa junior rek fàtt ma ne ay létt yi dang ba kañ mayetuma jàmm guddi mayetuma jàmm bëccëg di wër di doxan di taxawaalu teg ay règlement yu bees tàq ci biir kër gi 3 caabi yii nii amu fi woon de lim la jox yow sa caabi jox ma sama caabi moom jël caabeem multiplier caabi yi amu fi woon bëgg a wër di taxawaalu moo tax mu def ka pour lan bala moo ñëw mën nelaw ba wëlbati ko fan la ko teg duma ko mayeti loolu. ah grande sœur tuuti naa pour conseiller la de waaye gis nga góor ak xale ñoo yem boo leen di naxtaan di leen am. comme ni nga ko waxee xale nga tuuti nga pour conseil moo tax comprendre dara waaye dinaa la jox ay conseil ci àddina yëgal la loo yëgul woon soxna mbaa xam nga ni am na ci góor ñoo xam ne kenn mënu leen a naxtaan neexu ñoo convaincre parce que bee jënu dënn lañ yor boo leen di boot ñu la koy jam te gis nga junior bi ñaari bee jën la yor yorul sax benn gaynde gu tëx la déggul jat loo ko mënti wax dégg ko bu ne wii wii la bu ne non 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 loolu nag moom moo jeex ci réew mi. en tout cas daal sëy bu baax yombul de rawatina ku ci mel ni junior. ça dépend ci doomu aadama yi tamit.